pensé loolu moo tax ba léegi may taxaw di défendre Ousmane Sonko may taxaw di wax pour Ousmane Sonko mais pas pour Ousmane Sonko parce que c'est pour le peuple et Ousmane Sonko ndeysaan wax na lu garaaw lu askan wi bàyyiwul xel gis nga Ousmane Sonko a déclaré la guerre à ses ennemis sans jouer le faux jeu Ousmane Sonko bu ko neexoon mu doon politicien yi seen bëgg-bëgg duñ ko wax dañ koy nëbb bu fekkoon Ousmane Sonko ku dëgguwul day ñëw def politique am sans wax ni je déclare la guerre à la France je déclare la guerre aux intérêts français Ousmane Sonko est le seul politicien qui l'a fait Idriss Seck ñimewu ko def barki alxuraan bu koy def di faatu Macky Sall ñimewu ko def bu koy def di faatu bépp politicien bu taxaw def discours bu Ousmane Sonko def sa politique yàqu na pare nga dañ lay éliminer seul Ousmane Sonko l'a fait moo taxaw de déclarer la guerre aux intérêts français aux intérêts multinationales françaises seul Ousmane Sonko l'a fait bu ma faloo dinaa teg fii ñu xoolaat contrat yi yéen les multinationales françaises là yéen waa Eiffage yéen waa Total yéen waa Bolloré yéen waa Mimran ak suukar si yéen ñi nangu littoral bi nii wallahi bu ma faloo yéen ñépp di ngeen fi jóge seul Ousmane Sonko l'a fait il a déclaré la guerre aux intérêts ni bu ma faloo dinañ am souveraineté ne damay déclarer la guerre à Orange aux intérêts multinationales françaises ça résume tout Ousmane Sonko seul a déclaré la guerre aux multinationales françaises déclarer la guerre au lobby yi nga xam ne ñoo nangu suuf si ne leen bés bu ma faloo contrat yi dañ koy tegaat bés bu ma faloo yéen ñëpp damay rajaxe kër yi déclarer la guerre au franc CFA bés bu ma faloo dinañ am autonomie monétaire dinañ am souverainisme monétaire donc Ousmane Sonko a attaqué les intérêts de la France donc Ousmane Sonko est l'ennemi number one de la France noo tax la France a armé les opposants pour ñu wàcc Ousmane Sonko def ko Ousmane Sonko comme peuple bi yeewuñu peuple bu dof la peuple bu amul xam-xam la peuple bu ñu respecté wul la donc ñu jàpp ne peuple boobu du décider donc il faut tout faire pour Idrissa Seck nekk première ci opposition bi il faut tout faire pour converger les pouvoirs n'est-ce pas politiques autour de Idrissa Seck n'est-ce pas pour xeex Ousmane Sonko wàcce ko ci suuf ba nga xam ni peuple bi duñ ko mën a yékkati duñ ko mën a yéegal donc dañ koy commencé jël ay journalistes fay leen ñu commencé di attaqué ji Ousmane Sonko loolu ngi ay Yérim Seck di wax Madiambal Diagne di wax keneen ak keneen di wax ñu koy attaqué ay ibaadu nga yow mbaa doo fi def yow ñaari jabar nga am yow mais lan mooy ñaari jabar yàllaa ko santaane na yow ñaari jabar nga am est ñaari jabar yi kan mooy kii kan mooy nangam yow ibaadu nga yow da nga gëm yàlla du trop mbaa après yow jàkka yi doo fi def ay jàkka nga tëj boîte de nuit mbaa yow nangam commencé di ko def benn genre terroriste commencé di ko def benn islamiste bu radical loolu lépp nag ñoom Yérim Seck ñoo ko doon def pour diaboliser ko pour toroxal ko parce que aliénation culturelle bu sénégalais am donc c'est facile nga diaboliser benn nit à travers ngëm-ngëmam à travers l'islam yow ba boo fi ñëwee doo fi def ay doo fi indi charia mbaa kon doo xeex catholique yi mbaa kon doo xeex juif yi donc loolu lépp ay politique gu France la bu mu armé gu mel ni les journalistes pour ñu dem à l'assaut éliminer leur potentiel adversaire bi nga xam ni mun na mettre en danger les intérêts de la France donc ñu commencé nag taxaw di ko diaboliser parce que nu ñu ko diaboliser am na ay dof yoo xam ne dañ ciy topp c'est sûr parce que ay xar ñu ngi fi taxaw amuñu buuma di wëndaalu ay sénégalais yi taxawaalu xiif rek lépp luñ gis dañ koy lekk lépp luñ gis ay xar lañ yoo xam ne amuñu buum lépp luñ gis dañ koy lekk dañoo xiif di taxawaal rek buum boo leen lonk ne leen kaay ma dem jox la ripaas mu ne yóbbu ma kaay ma jox la ngooñ mu ne yóbbu ma kaay ma jox la ñax yóbbu ma donc ñooñu mooy ñi les achats de conscience ñi ñuy jënd ñooñu mooy xar yi amul buum yi
moo tax boo leen gisee ñu leen dugal ci kaar yi ci njaganjaay yi ñoo ñooy coggal yi xam nga coggal moom mooy xar coggal moom mooy ensemble de mouton donc ñoon ñooy coggal yi ñoom la ñuy solal ay yére xar yi ñuy solal yére yi coiffé leen solal leen yére coggal gi dugal leen ci kaar yi tëj leen ci ñu yore ay mbiib yore ay soufflet bii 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 footal leen ko bii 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 Macky Sall bii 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 Macky Sall bii bii ay jeunes jox leen 5000 mooy jox nañ leen ay rakkal wala ripaas buñ jaxaseeg ay carton def ci ndox xóoyal ko ñooñu lañ koy jox donc dañ leen jox ay rakkal ay ripaas buñ jaxaseeg carton ay ñax ñoom ñu def leen coggal dugal leen ci njaganjaay yi jox leen sifflet jox leen tiset ñuy yuuxu pipi Macky Sall pipi ñooñu mooy coggal li donc xar yooyu ñu ngi ci société bi dañ fees dell ak ñun moo tax il faut ngeen xam xar yi parce que xar dañ lay mbëkk dañ ne c'est le cheval que tu engraisses qui te tue gis nga ki lay matt mooy ki ngay sexal koo sexalul du la matt déglu leen dama ne ku la matt rek da nga koo sexal